Idaly léegi ñu gis temps yi réseaux sociaux yi yëngu na lool ci problème mu ki nga xamante ni moo di Mame Ndiaye Savon ak Mamy Cobra waxante kàddu yi ñaaw lool ñu koy yëkkati di ko waxante ñoom ñaar ci seen biir bëggoon nga ñëwal ma ci loolu. waaw Mame Ndiaye Savon ak Mamy Cobra du ñoom rek yaakaar naa ñoo ko fi mujj sax mais ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ci internet bi jaay yëpp gis nañ ne dañuy nekk ci internet bi xuloo di waxante lu bon mais ñoom ñoo ci gën a fës ba tey Mame Ndiaye sama xarit la parce que xamante nañ bu baax man nawloo ko trop parce que muy jàmbaar xamante nañ bu baax mu naw ma aussi tam moom itam am fu ma teg Mamy Cobra moom laa njëkk xam ni Mame Ndiaye Savon Mamy Cobra sama nit la dem naa ba Thiès seen kër du beneen du ñaari yoon ba jëkkëram bi mu amoon sax ñi ko takki woon ci laa bokk parce que sama xarit lañ ko bàyyile woon moom Mamy Cobra kon xam nga ne xam naa ko ba ma koy xam kenn xamu ko fii ci internet bi muy nit ku baax ni koo xam ne ni mel la mel noonu muy def ci internet noonu la mel seen kër noonu la mel fépp mais fan yi li ñuy def ci internet bi d'accorduma ànduma ci ak ñoom te loolu day influencer suñu xale yi mooy suñu doom lay doon wala suñuy set wala affaire yooyu yeneen mën nañu jaay mais li ñuy def dafa ñaaw dem bay tuddante lu ñaaw ci seen biir dem ba ci saaga vraiment rafetlu ma ko benn yoon voilà. ok ñoom ñaar yàlla def na say xarit lañ wax nga ko quoi est-ce que yow dox nga ci benn jéego pour wax si pour ñu bàyyi coow li. non non wax dëgg yàlla woowu ma ci kenn téléphone. ñoom ñëpp seen numéro ngi nii woowu ma ci kenn téléphone. woowu ma ci kenn téléphone. parce que boo xoolee ñoom ay jigéen lañ te li ñu nekk di def nii bon mën naa je peux dire que mënoon na leen ci bañ a fekk quoi ay jigéen di waxante lu ñaaw yàgg ànd nañ ci temps bu yàggul dara ñu ànd commencé ku nekk di fréquenter sa morom ku nekk ci nekk am na loo xamal sa morom xëy na yenn wax yi dina nekk dëgg comme yenn yi tamit du nekk dëgg ndax xuloo moom li ñu naan xuloo mbalit la rek ku nekk loo jekku da nga koy sànni waaw di sos voilà di sosal sa morom loolu tamit ñaaw na trop mais yow war nga ci mën a jug dox ci wax ci jóguma ci woowuma Mamy Cobra woowuma Mame Ndiaye Savon xam nga la moo tax am na ñeneen ñu ci war a dox ku dul man am na kilifa yoo xam ne ñoo ci war a dox ku mel ni Pamatar bu Jamra woo na Mame Ndiaye woo na Mamy ñooñu la doon xaar pour ñu dox ci man su ma doon woo damay woo Pamatar Gueye bu Jamra ne ko wool diw ak diw mu woo leen parce que loolu sama rôle Mame Ndiaye Savon ak Mamy di histoire ma koy woo du sama rôle comprendre nga parce que man dañ may régler ku ñuy régler nag mënoo régler keneen comprendre nga. mais ñoom vu que say xarit lañ. waaw samay xarit lañ. ku mën a régler Adamo nag. non déglu ma waxuma damaa régler Adamo de. Adamo réglé Adamo moo ko réglé woon lépp luy TikTok dootu ko def di saa kenn réglé ma Adamo. waa déglul waaw mu wàññi ba lu bëri tey lu mu daan def lu bëri tey bàyyi na ko tax nga jàpp ko. waaw te teewul yaa ngi wax ak moom. maa ngi wax ak moom dëgg la te damay wax ak moom ba léegi xam la moo tax nit la may nit. muy sénégalais may sénégalais muy julit may julit. te mi ngi lay déglu tamit. mu may déglu tamit te lu mu jàpp du ma ko nee bàyyi day bàyyi. waaw léegi ki nga xamante ni parce que xam la. wax nga ci xewam tout à l'heure nga ne xaw ma ki mu ko mujjee takk xaw ma bàyyi la bu tudd. waaw maam waaw. kon xam nga loolu relation bu dëgër la. yéen ñaar war nga mën a wax ak moom. du relation boo xam ne day tax ma koy woo téléphone. di ko woo mën naa ko woo téléphone moo ko soxlaa mais comme seen problème yi ñoom ñaar man maa ci duggul di woo kenn téléphone naan ko lii ak lii parce que xam nañ ñoom ñaar xamante nañ te lañ jege fekkewu ma ko mais ni ñu def nii mu fay moom laa bëggoon ñaan naa ko yàlla woowu ma ko mais toog naa ñaan ko yàlla fay coow li fay. waaw coow li fay na parce que ay kilifa woon nañ leen comprendre nga wax ak ñoom ba yoon woo leen wax ak ñoom teg leen ci ànd dina tax seen moroomu jigéen yi keneen kuy génn dina xam looy wax te il est temps loolu day jeex ci dëkk bi teg nit taf photom di wax lu ko neex ndax lan mere nga ko bañ nga ko xamoo foo ko jaare nga teg photom ci internet bi ko yàq di ko sosal loo xam ne comme ni wax sànq nit bu meree da ngay xool loo xew xëpp sa morom pour lan gagner déedéet booy xëpp sa morom tam da nga ko xëpp dëgg gi nga gis ci moom mais lu bëri dañ koy wax ci internet te du dëgg comprendre nga ba ciy dugg ba ciy tudd seen yaay mi sëy wala seen i papa ak affaire yooyu dafa ñaaw rafetlu ma ko benn yoon ñoom ñaar ñëpp nag laa ko yemale amul kenn koo xam ne faral naa la ci wala kenn koo xam ne jox naa la dëgg ñoom ñëpp ñoo nekkul ci lu dëgg voilà. d'accord ok léegi fi may jeexale mooy sa doomu nday yokk ma gis la ngay mel ne kuy jibile ci li nga xamante ni maanaam arrivé na ko nga ne da ngaa kontaan bi nga yëgee nouvelle bi maanaam bi nga yëgee ne sa waay mi ngi ci ay jafe-jafe da ngaa kontaan mu mel ne sa waay moom am na lu mun a def ki nga xam ne mooy délégué amaana lu mun a def loo xamante ni métti na la trop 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 seen problème yàgg délégué ci lan la jugee.
bon ki nga mujj wax xaw ma ko man yokk laa xam. yokk mooy booy bi jóge Jurbel Common Town boobu noonu jóge Jurbel. effectivement yokk man maa toog fii mu nekk ci nattu ma toog fii ne damaa jubilé man maa ko wax. ñëpp gis nañ ko. voilà moo tax ma confirmé waat ko encore man maa ko wax mu yokk mu jóge Jurbel benn ngaa ko boo xam ne man maa ko dalal Ndakaaru mu ñëw forcé far forcé bon li tax ma wax ko nag nit ku nekk nit nga te nit ku nekk xol nga yor ak yàpp ak deret lu jëm day nàcc ñu yàgg maa tooñ may muñ bàyyi ak yàlla tey fee mu dem ne mënoon naa ko fa yóbbu man barke laa ilaaha illaa hu am naa preuve yi ma ko fa yóbboo du ma ko def dama doon yóbbu nit ci yoon beneen laa ko mos a def te kooku yóbbu ma ko ci yoon pour tëj ko dama ko doon yoon pour ne ko àdduna nii la mais moom su ma ko yóbboon xam naa dañ koy tëj mais du ma ko yóbbu parce que xam na moo tax daf ma yàgg a tooñ ça fait 8 mois may tooñ lu nekk mu def ko di ma sosal di ma waxal loo xam ne lépp amu ci fabriqué ay wax di ko teg sama der bi direct du sama tur di ko teg sama der bi te du dëgg ma muñ lépp bàyyi ak yàlla suñu borom bàyyi ak Serigne Saliou bàyyi lépp muy def di defaat ba mu xam ne def na defaat ay nit wax ko mu woo ma téléphone ne ma jëwriñ ne ko waaw su ma meroon dama koy téye téléphone dama ko jël téléphone dama woo téléphone may dugg sama kër net mu ne ma man la diw ma ne ko xam naa la kay maa sa numéro mu reetaan ma ne ko lan nga reete wax ma soxla mu ne ma xam nga ne man damaa mën a sos ma ne ko waaw waxal rek mu ne ma man bu ma sosee ñëpp koy gëm ma ne ko waxal la neex bàyyi naa lépp ak yàlla mu ne ma waaye damaa bëgg nga jéggal ma barke laa ilaaha illallaah bu ko waxu yàlla naa torox ma ne ko man jéggal naa la mais am na loo xam ne rafetul boo koy wax sax war nga xool sa diggante yàlla nga ne Sëriñ Tuubaa nga bëgg nga ne dangaa jàng xasaay Sëriñ Tuubaa yi ak Sëriñ Tuubaa ak yàlla li mu wax ci sos ak yàlla li mu wax ci wax lu dul dëgg fen nga xam ne moom yëngal na sées ba yàlla suñu borom toog mu ne ma baal ma àq loolu yëpp ma ne ko baal naa la ñu posé daw 3 jours mu ànd fii ak benn xaritam DC site internet la ñu toog fii ma tàngaleen café ñu naan jour boobu la njëkk a ñëw fii ci la may tooñ sax ne ma am nga xaalis affaire yooyu boobu maa ngi toog fii ma ne ko sant yàlla rek lépp Serigne Saliou la mu ne ma jéggal ma ñu jéggal ñu aw ci yoon ñu dem feneen fekk bëggoon naa ko yóbbu kaso parce que ñu suñoon naa ma woo sama benn yaay bu nekk Norvège mu ne ma baal lépp ci suuf ma woo benn kilifa mu ne ma bul ko def ma bàyyi lépp ma jéggal ko ñu ànd ci jàmm neexoowaat àndaat ci jàmm mosuma ko def lenn ñu dawal ba jëmee jamono nit ku nekk booy dund da ngay def erreur ma am vidéo bu ma jël ci suñu yaay mama xaar mbay ma jaaga ak yeneen ñu jël ko interview mu wax ci wax ju ñaaw ci sama der waaw ma bàyyi mu sedd ba léegi ñu capturé di ma ko envoyé ma bàyyi mu sedd ruus naa ko waat ma bàyyi loolu mu sedd ñu continuer loolu ba fan yee ñu demaat encore Gambie ak Wally tournée nationale bi am lu fa xew jël ma koy répétaat wala jox wax ma ay bald ne ma joxal xool ma journaliste ñaataa fi nekk te boobu sax Wally waxuma maa gis journaliste yi mënuñoo dugg soirée Wally bi ñëpp taxaw nañ jóge nañ Dakar te ku ma xam ak sama mbaax mënu naa dugg man kese bàyyi leen mais toujours man li may tardeel yëfu nit la yëfu doomu aadama moo may tardeel damay lijjanti sama bopp ba pare bëgg a lijjanti keneen ak keneen loolu moo may tardeel toujours presse bi yëpp mën nañ ma seede ma gis presse bi yëpp taxaw mënuñoo dugg te passé fii dem ba Gambie pour jël soirée Wally man ak sama xol bu rafet ak bëgg président bëgg Wally ma xam ne booy buñ duggul mooy loolu ma xaar Wally ci biti ba muy ñëw otom presse bi yëpp a ngi taxaw lamp yëpp a ngi tàkk Wally ñëw gaare ma ne ko nii président mu ne ma waaw kaay ñëw ubbi ma ne ko président presse sénégalais yëpp ñu ngi taxaw nii mënuñoo dugg amuñu balise pour dugg mu ne ma ma ne ko waaw mu ne ma ne ko waaw mu ne ma ana Fanta ma ne ko mu ngi ci biir sant Sidibé mu ne ma kontal ma presse bi ñaata lañ ma compté xool presse ba fa nekk muy 9 presse ma ne ko 9 ñoo fi nekk mu ne ma xaaral ma woo Fanta Sidibé mu jox la 9 badge presse baa ñi ma doon compté ñu ngi taxaw di ma xaar lamp yaa ngi tàkk ci bunt bi Wally Fanta ñëw Wally ne ko joxal ma idali 9 badge Fanta ne ma xaar ma fii ma dem ñëw ci biir gars yi taxaw di ma xaar Fanta ñëw jox ma 9 badge gars yi taxaw di ma xaar ma joxe badge yi 9 ya fa nekkoon bay compté ba ma egg ci 4e personne bi am ku egg ci journaliste la gis may joxe badge yi mu ne ma jox ma ne ko noo xaaral 9 yi fi nekkoon la ma Wally compté loo ba pare xaar ma jox leen ñoo taxaw nii te su ma sotee kenn jox la rek kenn dina mer comme ñoom laa compté woon ñoom ñi fi nekkoon su ma duggee nag ma réglé mu mer ci loolu kooku noonu femme boobu mer ci loolu dem ma jox 9 ya fa nekkoon
ak benn boy bu ñuy wax Wëz Faramaren te Wally moom moo joxoon ne xool ma Wëz mi Badz ma jox ko Wally dugg dem man mu dugg dem kooku dem après soirée bi jeex mu dem ci Wally jaxasem ak Wally hôtel Wally idal dafa ma jox Badz Wally comprendre Wally jàpp ne moom dafa bokkoon ci 9 yi ma doon compter te man xaw moon am na wala amul wala nekk na fa wala nekku fa woon mu ngi ci hôtelam peut-être après mu jooy man dugg sama hôtel man sangu ba pare génn xool appel Wally gis appel Wally 5 heures du matin Gambie ma ne lii de xaw ma lan la waaye lan la may wooye instant yi wooy ba heure bi war a dem hôtelam noppalu woo ma xaw a tiit lan laa def xaw ma woon après ma xëy journaliste ñi ma woone ma journaliste bu jigéen moo dem ci Wally booleel ne da joxoo ko Badz après ma woo Wally jotu ma ko ma audio ko expliqué ko ñi fa nekkoon yépp affaire ni mu demee ne ko su may jox 9 ya ma compté woon laa mën a jox parce que moom nekku fa woon te loolu yaakaar naa mooy yoon su crois que moom mu jël wax boobu moom yokk mer ñëw toog ci télé yàq sama der ne dama dem Wally jox ma ay Badz pour ma jox ko journaliste yi au lieu que ma jox ko journaliste yi mais ma jox ko sama gel yu nekk Gambie ba journaliste yi ñoom ñëpp dugguñu muy wax bu ñaaw fu mu toog ci télé wax ko fu mu toog wax ko du benn télé du ñaar télé di yàq sama der ak yeneen ak yeneen ak yeneen comprendre nga. mais xanaa yow dafa am loo ko def. moo tax barke maam Cheikh Ibrahima Fall waxtu yi ma nekk mosuma ko def dara ci àdduna. parce que da mënul ko concevoir. bañ xam nga lan la. nit ki boo ko bañee rek bañ nga ko ak nu mu mën demee. boo ko bañee pare nga een ko xam nga nag man macha allah taalibe Serigne Saliou laa te muy dëgg ci man xam nga yow dañu naan dama la jàppee Serigne Saliou wala taalibe Serigne Saliou te dëgg ci jom. tricher di mbubboo Serigne Saliou parce que xam nañ Serigne Saliou macha allah te man nag damaa noonu taalibe Serigne Saliou te muy dëgg ci man du ma wax lu ma gëmul waxuma du ma fen parce que mën naa wax juum te xaw ma nu mu demee parce que amul ku dul juum mais xëy na daf ma bañ ni ma mel ni ma yàlla melal macha allah ma am nit ñu baax macha allah ma dëggu macha allah ma mën sañse osé bu ma waxee kilifa daf may déglu parce que day xam ne wax kii kat dëgg la loolu la ma bañee le chanteur du peuple Wally Ballago Seck yàlla am ma boole ma ak moom Wally sama diggante ak moom du papaam du sama papa du yaayam yàlla moo ñu boole ma bëgg ko te yàlla tax mu bëgg ma te yàlla tax ñu jëflante ci lu nekk te yàlla tax fu ma ko fekk jox ko cër fu ma fekk mu jox ma cër Wally bañ naa ko dama ko rus mu rus ma barke alxuraan karim mësuma ko wax loo xam naka sul noonu xëy na peut-être ak yeneen mu bëgg a yàq diggante sama diggante ak Wally te mënu koo yàq xam la moo tax Wally ba ma ko yàlla di bëggloo tàgguwul kenn moom moomu di yàq tàgguwu ko am na nu ma mel ci Wally loo xam ne moom mënu ko melu ko. yéen ñaar kan moo njëkk ci Wally. non xaw ma jéem ma xool moo fa njëkk wala moo fa njëkk xaw ma du affaire du njëkk xam nga affaire du njëkk xam nga affaire lan la cër la ak dëggu yow mën nga ma njëkk fenn Sonko ngi nii moo njëkk jamaay te jamaay moo jël mu ngi noonu affaire du njëkk affaire yi looy liggéey la ak lii xoolal ak bopp beneen moom dafa ñëwul bopp pour moom la xewoon ba mu nekkee daara ja ba léegi moo xew Ndakaaru boo ñëwee da nga naan tekk wan la yoon mais doo ñëw rek tey nga ne cappax damay bokk force boo ko defee saa su ne da ngay nekk ngaaka da ngay doo bokk ci game bi te moom loolu moo ko dal ngaaka la boo xam ne du mos a changé ci àdduna ak tricher sëñ bi li gën a bon ci àdduna xam lan ma tricher démb nag mer naa nee naa ñaanal naa ko waxuma ñaanal naa ko sax dama ne kontaan naa affaire yooyu mais mer la ba ma toogee ba toog samay nit woo nañ ma ne ma loolu jullit du ko wax da ngaa juum affaire yooyu ma nangu naa parce que nit ku nekk nit ka damaa juum mais ku xam Idali xam ne man nit ku baax laa xam ne man doomu aadama moo ma tardeel comprendre nga sama benn grand DG Uba woo na ma ne ma da ngaa juum waroo woon di wax loolu te musul jégg ngaang maa ngi moom ñu bokk nattu kaso bi ñu nattu kaso boobu noonu ki ñu fu mu toog ne moom moo ma génnee moo ma defal avocat moo ma defal lii te man sama barkee ko yoroon muy Uba moo ma xam yëg ne daanu naa mu ñëw kaso ba taxaw def lépp jël avocat yi fay lépp génne ñu di ñu defal chaque jour 3 kilos yàpp ba ni ñu génnee kaso ba. te problème boobu moom moo la sax xewoon. problème boobu comprendre nga te yëpp te problème boobu man maa ko bokk nag moom ak ay rakkam ñetti rakkam. non asta du ma xaaral bëgguma wax lu dëgg du ñetti rakkam mais ñett ñoo xam ne ay élément am lañ kenn ki jarbaatam la du ma tudd turam xam na ko ñeneen ñaar yi ay mbokkam lañ mu ne ma
dimbale ma ngir jëm sëñ Tuubaa maa ngi ñeenu affaire parce que sama ñaari rak sama ñetti ñii buñ ci bokkee na gën a métti na gën a diis nañ yeenu affaire ne ñun la ma ne ko d'accord lépp rek ma jàppoon ko sëñ Tuubaa barke alxuraani karim ma def loolu ak ànd ak ngor mu génn di yàq sama der di wax lu nekk comprendre nga mu ñaaw trop te Uba moomu tey moo ñu génne ginnaaw yàlla moo ñu fayal lépp génneen ñu jour boobu Uba da ko jox xaalis bi génne jox ma xaalis jógal ñu 4 karam jëndal ñu yàpp dafa ñu lépp 15 jours yi ñu fa def yëpp am yëpp chaque jour 3 kilos yàpp mooy ñëw sama barke man jóge ci Uba te man maa xam Uba te jour boobu pourtant DG Uba mu may dégg non asafulaay secrétaire Uba awa mu may dégg du ma ko fenal mu ngi dund bi ma ko ne takk mu ne ma ne ko maag yokk dañoo bokk problème bi mu ne ma yokk mii dafa ñëw sama dibiteri leb ma 20 000 francs yàpp leb xale yi 20 000 francs yàpp fayu ko di ma daw ne ma maa ngi lay wéeb léegi ma eggee ci connexion bi ci wifi bi dóor kër la yàlla na ma xaalis ma ne ko baal lépp mu sedd sama nit la dafa juum waaye li ma xam moo bari li may rëccu daal xam nga lan la wax li may rëccu lan la mooy li ma ne kontaan naa ci démb te nit ku nekk nit nga ku nekk xam ne voilà dama toppoon sama ku nekk xam ne Idali amul problème mais ku sonn di nga wiccaxu dama sonn ci yàq der sama doom dafay dagg affaire yi di ma ko envoyé man garaawul mën naa dékku lépp parce que maa nekk soo bise lu nekk dékku naa ko mais am na loo xam ne ay sos ak ay fen ànduma cee kenn te nag yéen comme li ma wax démb rëccu naa li ma ne bon yéene naa ko mais moom xam naa yàlla xam na te man kaay wax la damaa rafet xol sama xol nii la mel barke Seydina Muhammad damaa gëm sama bopp moo tax du ma xaar ba kenn di ma ko wax am naa ngërëm waajur sama ñaari waajur yëpp dama seen ngërëm ba làqu ba pare sama xol rafet ma yéene ñëpp jàmm ku ma def lu bon assisté ne dama def lu bon pare dëgër ci bopp yàlla da lay fayoo da nga koy gis man tam su ma defee nit lu bon yàlla dama koy fay barke Cheikh Ibra Fall laa la wax li may wax suñ ci laa waate man ku ma def lu bon da nga koy gis bu ma defee nit lu bon gis ko yàlla xam naa li ma tax ma ko. mais xanaa yéen seen diggante bi problème bi li muy yàgg kenn mus ci intervenir. non parce que xam la moo tax. man mosuma génn yàq nit mosuma génn wax lu bon moom mooy wax lu bon ma muñ ko mosuma ko clamé ak mbindeef. te pourtant nit ñi dañ ko doon gis. mais moom xam naa loolu moo tax mu jëpp offensé njëkk na ma tooñ ma ne ko bàyyi naa la ak yàlla ñu atte balaa 2 mois ñu tëj ko kaso mu génnaat mu tooñal ma fii moom moo tooñaat ba pare toogaat journaliste bi ko jël ne ko est-ce que li ngay wax du ay sos pour bugg a am place ci Wally mu ne weeru koor la woon 3e jour koor mu ne ko jox ma kaamil amu fa mu ne ko bu dee damay sos lii ci Idali balaa koor gee jeex yàlla na ma yàlla teg nattu moom moo ko wax. loolu la war. barke laa ilaaha illallaa bu ñu paree moo woon la vidéo bi yëpp. bu la neexee nga vaar ko. moom moo wax ba pare ñaanal boppam. léegi nag 3e jour koor la ko wax. ñu ngi ci 17e jour koor. yàlla teg ko nattu. kon xanaa yàlla àtte na. moom moo ñaanoon de man ñaanu ma dégg loolu. ma ne alhamdulilah comme moom moo wax ba pare ñaan kon balaa weeru koor boobu ba léegi ma jullee damay ber ñaar rakka ne maag diw man ak yokk yàlla na ma yàlla àtte comme moom moo ko ñaan yàlla na yàlla àtte balaa koor gee jeex. non si. yokk bi lu ko indi. yokk bi mooy bi mu jógee Touba nekk Common Town. bi mu jógee Daara ja nekk Common Town ne cëpp laa recette man justement dàq ko photo ci Ndakaaru lu garaaw laa lay wax li ma dama ko gëma te photographe yi photo xam nañ li may wax man Pikine laa non man maa dàq photo ci Ndakaaru su ma téelee appareil bu photo la nga xam ne ndaanaan photo na la parce que dama koo jàng ñi may dégg xam nañ ko ku mel ni Papa Ndiaye ñoo photo ndoo Pikine maag moom ba may photo kenn photowul béy di gis naa ko tey Pikine ba may photo kenn photowul fii tey ñi photo nay fii numérique moo fi nekk rek ba may photo temps pellicule la boobu numérique amul non du woon sama apparenté de sama booy la woon maanaam jóge Touba ma nekk seen kër mbokk laa luy woon sama studio ci suuf mu jóge Touba wàcc daara ji ñëw premier ñëw Ndakaarom di takk benn der yooyu dongo yi takk ndigg ba ci fii loolu takk léegi ay jàng am fa mooy séddale café gi ñu koy wooyee yokk jumaa ja maanaam daara ja lañ ko waxee loolu yokk jumaa ja ndongo yi ñoo ko doon wax mais ba léegi nag ndongo yi bi ñu tasee ci Ndakaaru ak moom di ko wax yokk lañ koy wax yokk jumaa ja je comprends nga man maa ko dalal Ndakaaru fi lañ xamante après mu jóge foofu ñëw Dakar fii xam naa dugg ci game bi nag yaakaar ne game bi lii la mu bëgg a wane ne mooy loolu 92 la judd maa ko mag foofu du ma moroomam maa ko gën a xam lépp A ba Z dama dëxañ lépp du ma yàq nit mais tooñ moo baaxul sëñ bi
mais vu que showbiz dafa sew. non du lii du showbiz non non lii sëñ bi lii du showbiz lii xam nga lan la faux la faux nit du faux nit da ngay dëggu dem fii ma dëkk man maa ko luye dama luye du ma fenn sama kër la dama ko luye tey bu ma borom kër yi wax damaa soxloon kër gi tey damay gaare camion lii man maa ko moom sama chambre à coucher nii ci biir lépp man maa ko damay démonter lépp yóbbu tey yokk fee mu dëkk tey suñ ko waxoon ne damaa soxla fii appartement bi xam lay def valise lay xëcc ak sac gàddu ko fii ne la noo tudd yow ne la lin damaa bëgg a fanaan sa néeg ba suba waay loolu triche la bu la fa journal fekkee nga xaal def nii kaas ba ngay naan café sax moomoo ko meuble non attends rek nañ waxuma pour yàq mais damay wax ne maanaam man maa gën a mën a yàq nit mais du ma yàq nit mais di maanaam damay wax ci nit ku dëggu man fii bu doon mat laa laay lal dama naan mat laa laay lal fii tëdd tey am na ñoo xam ne xam nañ ma bu yàgg fee laa njëkkoon dëkk néeg bële ci kanam ak puqus mat laa fa dëkke woon damaa toog góorgóorlu ba lii fekk ma fi tey dinaa fa toogaat ba kër fekk ma fi tey muy sama tur nekk ci loolu mooy direct dëggu mais merci beaucoup gëm sa bopp mais di tricher maanaam li ngay xeeñoo diwa woo ko luye oto am benn weccet luye oto fee dóor weccet luye oto abbu oto jàmbur wane ne am naa oto wala nii laa mel amul sens li am sens naturel yàlla dafa bëgg ko dëgguwul boo gisee nattu yëpp ñàkk dëggu la ak ay fen ak yàq doomu aadama te loolu baaxul loolu lañ far a jóge jëlee man dama naturel sama kër ngeen ma fekk fii ma toog du ma dem feneen naan kaa jël fi interview yi appartement fii moom moo ko non fii laay sagoo fii laay solee carax ba leneen fekk ma fi loolu mooy dëggu mais moom li mu nekk du dëgg parce que dafa yàgg a tricher ay mbokkam bàyyi ko yorul yaayam yorul keneen moom yokk dégg li ma wax moom kese moo dëkk ak jarbaatam non peut-être xaw ma fu ñu nekk gisuma parce que xaw ma am na mbokkam yu ma xam waa Jurbel la booy bu jóge Jurbel waa Jurbel la am ay mbokkam yu dëkk foofu yaay ma ngi foofu xamalu ma ko dara je comprends nga mais daal en tout cas na dëggu d'accord léegi moo tax natt yi dal ko léegi fi ñuy jeexalee mooy bu ñëwoon pour nga baal ko ak bu ko yàlla teggilee nattu yi bu ñëwee pour nga baal ko ak seen diggante rafetaat di nga ko def bii mooy jullit la bii mooy kon 2 fois wala 3 fois muy baalu ak te da ci delluwaat xam nga yàlla nee na lépp loo xam ne da nga ko won ginnaaw da nga koy ne yàlla jéggal ma wala nga naan borom jéggal ma bul ko defaat mais jéggalu pour nit ñi rek nga defaat ko amul sens jéggalu loo xam ne dootu jaaraat ci àdduna bu ñëwoon tey ma jéggal ko. ok merci de kii. Idali ñu ngi lay jaajëfal. yow ku garaaw nga baax looy tàggoo. di sant yàlla bu baax di gërëm ñëpp mais da nga garaaw booy barki sëñ Tuubaa di sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax yàlla na Sénégal am jàmm te Sénégal ñu bàyyi tooñ ñu bàyyi waxante lu ñaaw ñu bàyyi yàq der parce que internet bi loo ci def à vie lay nekk te dañuy ñaan yàlla am ay njaboot ñu koy seetaan di wax si papa sa papa lu ñaaw wala sa yaay lu ñaaw vraiment rafetlu ma ko benn yoon ci amul kenn ku ma ko rafetlu lii Diomaye Faye moo koy laajte message ci loolu la war a njëkk a jóg li mu war a njëkk a jóg mooy internet bi yàqante bi pourquoi ma taf la wax ci yow lu baax am ngërëmul yàlla am ngërëmul àdduna fii mais wax taf la wax lu bon loo xam ne su ma demee fa yàlla su ma la fa njëkkee yow dañ naan taxaweel ne parce que waxoon nga diw lu bon ba mu ñëw ma jël sa jëf dafa ñaaw Sénégal dañu am jàmm di ñaanal Wally Ballago Seck sama xarit sama lépp yàlla defal ko jàmm ci barke Seydina Mohamed yàlla yokk wërëm bu baax a baax lépp loo xam ne naan na ko ci musique sénégalaise bi suñu borom àggale ko incha allah ci kattan yàlla. moom dégg naa am na lu muy waajal de. waaw Wally saa su ne mu ngi waajal lu rëy parce que moom fan see ko ñor peuple bee ko ñor dañ ko wooyee le centre du peuple moo tax suñu naan Wally dafa far fii dafa def nii dafa naan da ngeen a juum Wally peuple bee ko ñor Wally askan bee ko ñor mu ngi waajal loo xam ne pour peuple bi la parce que moom lañ wooyee le centre du peuple kon mu ngi waaj loo xam ne dafa toog 3 mois tëggul après dese yaayam bi Mama Diaga boobu ba léegi nag bi 40 jours yi dese jeexee mu ngi dugg studio chaque jour guddeeg bëccëg nelawul pour jox ko fans yi di liggéey li Wally bu génnee le 27 avril anniversaire am dinañ xam ne Wally mu ngi door a woy mosul woy mu ngi door a woy incha allah mu ngi pare lu garaaw. d'accord merci beaucoup Ida yi lañ fi amoon fii tey seen émission ñu leen jaajëfal di leen jox rendez-vous beneen yoon merci. ok. booy bi kii man comprendre. mbokki Sénégal ku doon laajte Faly Ngoye ngi
kii mooy soxna aada seexu yàlla bi waaw kii mooy ponkal bi kii moo mën kii moo ëpp doole kii moo gën a gaaw dama ne déglul soxna aada seexu yàlla bi kii nag moom bu fekkee da nga am jafe-jafe ci sa wàllu wér-gu-yaram dama ne nga am jafe-jafe bu la jaaxal lool say mbir tëju say buntu tëju sa lépp daal di tëju kii moo ci gën a gaaw waaye dama laa bëgg xamal li nga xamante ne daf koy faj dama ne da nga am ay jafe-jafe ci sa yaram am ay jafe-jafe ci sa wàllu néegu sëy sa borom kër jaaxal la lool wala sa soxna jaaxal la lool soxna aada seexu yàlla bi moo ci gën a gaaw sa yaram daal di tëju ba lool làmb mu dëgër ngay déposé ay kayit mu jafe la lool nga bëgg tukki mu jafe la lool xëy nag moom munoo ko am te da ngay wër bëj bëgg a dee ñëwal seet si soxna aada seexu yàlla bi moo ci gën a gaaw léegi nag déglul ma wax la wàllum seet dama ne Sénégal dañoo wër ci biir réew mi wër ci Afrique wër ci àdduna bi ñëpp daal di d'accord ne soxna aada seexu yàlla bi mooy dàllinkóor ci wàllu seet moo lay xool teg la ci kanamam di la wax sa démb sa tey ak li war a ñëw suba dama ne seet moo ci mën ci Sénégal moo ci mën ci Afrique moo ci mën ci àdduna bi ma ne te ay càngatam amul fenn bu la dugalee fii ba sang la booy xëy sa yaram daal di ubbeeku ba loolaal mu nooy te foo jublu ñu bil la ay buntu kon nag daw leen gaaw seeti soxna aada seexu yàlla bi mu lijjanti la say jafe-jafe daal di lay teg ci yoon